nafsin daa'iqatul mawt bakkan bu nekk dana mos dee kon loolu bu leen ko yóbbu fu mu nekkul alayhi salaatu wasalaam dal di dellu seen néeg ba mu nekkoon kër Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu demee dal daanooti xam ximli waaye bi mu amee diir rek mu dégg jàkka ji ñu nodd bi mu déggee nodd gi rek dal ñu bëri bëgg a jàpp daanu na ñetti yoon xam bi mu ximli ko mu woolu Seydina Bilal ne ko demal nga woo Abu Bakar mu ñëw jiite julli ñaa ngi ci jàkka ji di ko xaar nga xam ne Bilal woo ne Seydina Abu Bakar seen xel dal di ñaaw ne am na luy bëgg a am mu dégg seen yëkkat yi Seydina Abu Bakar dal di jiite jullee gi ba julli gi àgg loolu dégg si waat benn bisu alxames ni mu tëddee nii jullit ñi ñëw fekk na ci bis boobu bisu alxames la jullit ñi ñëw toog wër ko mu daldi ne indi leen ma këyit ak daa xalima ma bindal leen téere boo xam ne du ngeen réere ci mukk sama gannaaw Sidna Omar ne yonentu yàlla bi day métit bi ëpp na ko doole du téere yàlla baa ngi fi alquran ñu ngi koy soxla wunu beneen téere moom ni mu ko gisee mooy métit bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu métit bee tax waaye am na ñoo xam ne dañu ne biñ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musula digle dara ñu diital bi mu santaanee nañ ko indi mu bind te moom mësula jàng mësula bind xamul lu muy bindee ñu seenu kéemaan koo xam ne kaawteef lay doon bu jóge ci yàlla waaye borom xalaat yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci xalaat bi ñu daal di werante bu coow li bëgg yëkkati ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëreet mel ne ku dara jotul ne leen werante ci kanamu yonent yellul jóg leen dem leen ñu daal di dem même bisu altine yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog na Aïcha toog Abdurahman ibn Abi Bakr mi nga xam ne mooy magi Sayyidatuna Aïcha toog ci mbooloo mi amee benn soccu di soccu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xool rek soccu bi Aïcha xam ne dafa soxla soccu mu daal koy fab ci Abdurahman dagg cat bi tëgg ko ba mu set jox ko yonent yéeyal ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu socc bu gën a rafet yoo xam ne mu socc bu mel ne ok loxoom yoram noonu socc bi wadd fab ko dellu mu wéy ci metti itam waxtu woo xam ne rek jóge ni ci xam bi ak tàngaay bi tàngoor bi koy dal mettit bi domine ko benn bis mettit bi mettee ñu am garab boo xam ne dañ koo indi bi mu nekkee ci xam gi ñu dugal ko ci gémmiñam bi mu ximmili ko gis ne saxal nañ ko mu naqari ko lool mu yedd leen wane nag képp ku fi nekk na ci góox na góox ci garab bi ñëpp ci garab bi benn bi Sayyidatuna Aïcha rek nekk mu fab bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fii sallallahu alayhi wasallam wax na ci li mu daataan ak ci diggante boobu ne hada awaanu qita'i abhari min aklati Xaybar maa ngi yëg nii léegi sama siddiitu mbuumu xol ci dagg ca la ma mosoon ca yàpp Xaybar Sayyidatuna Aïcha mi ngi teg bopp yonent bi fii mu ne ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi téen naan bal ila rafiqil a'la ila rafiqil a'la maa ngi jëm ca àndandoo di gën a kawe maa ngi jëm ca àndandoo di gën a kawe léegi maa ngi jëm ca àndandoo di gën a kawe léegi daal di gëmmaat nee na bi ma liggéey bopp bi diis nga xam ne jóge na fi nga jiital benn njeganaay teg ci boppam ñoo ko fu sama baat joti jigéen ñëpp ñëw fees dell néeg bi xotti seen lex yi di xus seen karaw yi di xotti seen yére yi jullit ñëpp ñëw daje fees dell Sidna Ali daanu ci suuf mënatul jóg di tiit
Sidna Omar xel mi dem jullit ñu wër ko manaan leen ñu naan Muhammad dee na ay warkat lañu ñu wedd yàlla lañu maa ngi yaakaar mu dellu soit ñooñu daañu dagg seeni tànk seeni loxo ku ko wax daañu dagg sa baat wax ngeen lu rëy dafa dem déeyaale jeg boroomam dana dellu si Sidna Abubakar ñu woowi ko te këram xaw sori ci fi alama nekkoon bu ma agsee daal di xotti mbooloo mi jubal bu ma agsee muri kanam yonent di ko fóon noonu foofu la jooy lu bari dal ne giñ naa ci suñu borom ne faatu bi nga xam ne suñu borom dogal na ko ci yow def nga dal di génn mbooloo moo ngi bari Sidna Omar mu ngi coow rek ne ko Omar ndànk faalewu ko bu mu taxawee nag julli nañu bari dal di bàyyi Sidna Omar ñëw Sidna Abubakar mu ne leen léegi li ma leen di xamal mooy képp koo xam ne Muhammad nga doon jaamu Muhammad faatu na ku doon jaamu suñu borom nag suñu borom moom du fi jóg mukk te aji dund la ba faw fekk na jullit ñii xamatuñu fu ñu nekk ñu ngi mel ne kuy nelaw ñu ngi tëdd ci suuf mënuñoo jóg ñu ngi mel ne xari naar yooyu ci leen dama wax set muy taw ñu dajaloo ci keru garab nga xamee ne Sidna Abubakar jàng na ma Muhammadu illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin xanaa jàngu leen innaka mayitun wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimuna Sidna Omar noonu bi Sidna Abubakar jàngee aaya jooju laa gëm nag ne mbir mi am na mënatuma taxaw ma dal di daanu sukk ci suuf jamono la sallallahu alayhi wa sallam jógee ci adduna si kenn mënu ko wax bi got xat dëgg précisément na mu doon ndax booba Sayyidatuna Aïcha rek a fa nekk te booba montar amul nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ba xulafaa wu Arbaa yi jóge fi ba xulafaa Banu Abbas jóge fi ba xulafaa Bani Umayya jóge fi ba xulafaa Banu Abbas ñëw ba ci Rachid Haroun Rachid ñoom bi ñu inventé montre bi ñu ko yónnee Europe booba Charlemagne fa nekk tubaab yi dañoo ragal montre bi ndax defe ne ak njabar la wala pexe mu ñu bëgg a def ba noppi leen nangu seen réew xam ngeen ne kon boobu montre sole naag am kenn mënu la xam ban heure ban minute la Sayyidatuna Aïcha sax wax yi ñaar la am na ñoo xam ne nettali na ne boobu maa ngi nekk xale bu tuuti fukki at ak juróom-ñett xaw ma lu xew maa ngi nekk ak sama ay morom ci néeg bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi lu yàgg xaw ma ko ba ñu seet ko soog ko xaw ma kon ban waxtu la fi jóge bu fekkonte ne itam sax yëg na bi mu koy def mënu la xam ban waxtu tey talu ko jullit ñi taluñu ko muy xew-xew boo xam ne musula am ci adduna bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeef mi nga xam ne ñu def mu fi suñu borom mës a indi moo la gën a mat moo la gën a jàmbaare moo la gën a rafet xol moo la gën a rafet jikko moo la gën a tabe moo la gën a muñ adduna daf daan joxe loo xam ne ay noonam sax dañ daan wax naan Muhammad day joxe ku ragalul ñàkk musulam denc boppam dara lu mu moom musul lekk ñam te xiiful lool te buy lekk itam du rek dafa woyofoon ba nga xam ne xale yu tuuti yi dañ ko daan taxawloo benn xale bu tuuti amoon as picc daw fonk picc mi dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daal ñëw ne ko ana picc ma lu picc ma def bu ñëwee fekk jataay fu mu fekk rek place fa lay toog bu ñëw du nangu nit ñi jóg di ko dogale alayhi salaatu wasalaam daana teg ñamam ci suuf buy lekk dafa daan ñaw mbubbam di ñaw dàllam te du ko sant kenn bu masaan ànd ak ay nit bu ñu nekkee ci ab tukki wala ñu nekk ci àll bu ñu reyee gàtt wala ñu am lu ñuy jëfandikoo xam ne dañu war a dajale matt taal di ko wàjj fokk mu am lu mu def buñ ko nee ñun de mën la fegal lépp toogal bu lépp mu ne déedéet suñu borom sip na jëmm joo xam ne day toog ñu di ko defal léppam noonu nga xam ne noonu la mate woon ci biir ak ci bitti buñ ko seetee amul benn jëmm bu ñëw ci àdduna yow dong amul kenn koo àndal amuloo mbokk mu nekk buur amuloo mbokk mu am alal amuloo kenn koo xam ne kii jàngal na la lenn wala mu xamal la dara nga dominer àdduna bépp
ci kattan ak ngëm ak xel fu saxaaba yëpp masaan jaaxle pexe amul fi saasi lay dal di amee pexe bépp boo xam ne xew-xew bu rëy am na fi saasi lay dal di xamee la xew képp nit ko agsi ci moom di ko wax dana xam li nga wax dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow bari woon na sutura ba nga xam ne du ne nit ki mukk li nga wax loo dëgg daana diisoo itam ak saxaaba yi ndax daana wax lépp loo xam ne jóge na ci yàlla mën na leen def leen ko bu leen werante waaye bu dee mbiri àdduna mën naa am sax ngeen gën ma koo xam dafa nekk nit koo xam ne suñu boroom nit la yónni ci jaam ñi yónniwul malaayika wala ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun malaayika suñu woon nit ñi duñ ko mën a roy ndax malaayika du lekk du naan malaayika du feebar malaayika du am kër malaayika du am doom malaayika du fàtte te kon malaayika nit du mën a yoonal te nit ñi duñ ko mën a jege ndax gis am malaayika bu ñëwee te indiwul mission teewaayam doomu aadama mënu koo dékku xam ngeen ne waxoon naa ne Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu njëkkee dikkal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaaru Xiraa daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw gént la ko njëkk a dikke noonu noonu nekk la woon sànq noonu la génte mbindeef mu mel noonu te mu kéemaane bi nga xamee ne daf koo yee ni mu ko yee ci gént gi ak li mu ko jàngaloo iqra aaya yooyu bi mu jógee xam ngeen ne ci gént la ko gis waaye yaramam lépp day lox xam ngeen ne bi nga xam ne dégg na baat bi Jibril wax te mu téen gis ko ci asamaan si ñemeetu la siggi cëram yëpp ay lox ba mu walbati ko it fu mu xool gis ko xam ngeen ne kon malaaka ci boppam ñi nga xam noonu la alquran waxee bi yéefar yi wax naan Muhammad suñu borom ba mu lay yónni teewoon mu yónni malaaka bu dikkee kenn du werante mu xamal leen ne leen malaaka bu dikkoon du ngeen fi des yéen ñëpp da ngeen di dee ñu ne teewoon alquran yëpp wàccandoo benn yoon lawlaa nuzila alquran jumlatan waahidatan mu ne ko kazaalika linusabbita bihi fu'aadaka wa jaa'aka wa rattalnaahu tartiilan wa laa ya'tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiiran mu xamal leen ne leen alquran benn yoon la wàccee oo woon jóge ca ummul kitaab bi dikk lawhul mahfuuz teqalikoowul lépp a ñëwandoo bi mu jógee ci lawhul mahfuuz ba jëm ci asamaan su mujj si lépp a ñëwandoo ci laylatul qadr toog fa nag di nekk aaya ju nekk la ko tax a jóg bu xewee aaya jooju soog a wàcc nga xam ne kon bu muy wàcc ci suuf dafa doon wàcc par benn aaya par juróomi aaya par fukki aaya par genn wàllaatu aaya wala genn wàllu aaya ba mat waaye lépp a ñëwandoo woon ñu ne alquran melow suñu borom la du waxi mbindeef waxi suñu borom la te kon melo la ci suñu borom nekkul lu ñu bind waxi yàlla la bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ñëw na kon te doomu aadama yëpp ñi ko gëm ak ñi yàlla may texe ñu gëm ak chance gëm ko itam xam nañu ni mu kéemaane xam ngeen ne am na benn américain bu bindoon Mohamed number one Mohamed mooy numéro 1 junni mbindeef kenn ku ci nekk ba nga ñëwee ci àdduna ak li nga fi def ni mu kéemaanee ak influence bi nga am ci nit ñi ni nga soppee jamono bi ak li nga fi bàyyi lépp la étudier seet ko ba mu daj mu gis ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam amu ci morom te kooku kat du jullit mu ne Muhammad mooy numéro 1 mu gis ne amul kenn koo xam ne ci mbindeef yi ñëw nga am loo def ci nit ñi foo bëgg ñu jaar fa wala noo leen bëgg a melal ba ñu mel ko ci sa kanam nga soog fi jógee dee amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo dikk matal mission ba ñeen alyawma akmaltu diinakum mu gis ne mboolem bi ko war ñëpp ñii nott nañu ba dañuy jox impôt jullit ñi ñii ay jullit lañu ba nga xam ne lépp mat na mu préparé ay généraux yi guerre yoo xam ne mën nañoo mott li ci des préparé ay boroomi xam-xam yoo xam ne mën nañoo mott li ci des ba mu fi jógee ba léegi li mu fi indi woon di màgg bis bu nekk lu mat téeméeri junni daanaka dëkk bu ne ci àdduna juróomi yoon daañu yëkkati turu suñu borom lëkkale ko turam bi xam ne ba ba àddunay tukki lu science développé lu doomu aadama yi luñ mën a gëstu alquran raw leen rek ba nga xam ne ñi masoon a firee alquran science dem nañ ba boobee découverte yooyu science indi woon doomu aadama yi ci développement bi bu science romb loola ba nekkatul kéemaan ay ñoom nekkati fañ nekkoon di gën a yéemeeti raw loolu nga xam ne fu mu toll day raw jamono ba faw te loolu mooy saahir bi rek waaye baatin bi ci biir suñu borom dafay tànn ñam cay xamal kenn ku ci nekk lañ ca war a xam ak lam la yéene ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran dafa am biir am bitti biir boobee amati biir ba muy juróom-ñaari biir nga xam ne yonente bi ko indi alayhi salaatu wasalaam
nit la koo xam ne ni ma ko waxee woon rek ni ma waxee woon njàmbaaram ak léppam bu nu seetee ne jullit ñi la ko tàmbalee ci Inde dem nañu ba moom Espagne ak Portugal dem nañu ba moom ci France lu bari booba France góor lañ ko daan wax moom ci Suisse moom ci Italie ba léegi boo demee Espagne fekk fa seen jeexit yi ba léegi nit ñi dul woon jullit ñu ngi tuub diggante jamono bu yàgg bi doxoon diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nit ñi léegi diggante bu soree bi nga xam ne moo nekk diggante Makka ak fii wala France wala Amérique diggante yooyu yëpp lëm na seeni xel ci l'islam ba yu bari ñu umbale ko doomu aadama yi njëkk a bind te duñu ay jullit ñuy ay tubaab ñuy bind ci l'islam lu gën a ñaaw loo xam ne léegi seeni sët rus nañu ñu xam ne seeni maam a ko bindoon ñu dem ba ñooñee ci seen bopp di wax ci l'islam loo xam ne jullit ñi sax xamaguñu ko woon seetlu wuñ ko woon ñuy wax ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne jullit ñi sax waxuñu woon lu toll noonu ba léegi boo seetee li nga xam ne tubaab yi seen bopp ñoo koy bind ñi nga ci xam ne du dañoo nekk ci beneen diine boo xam ne dañuy def taassub dañoo fanatique ba nanguwuñu rafeti l'islam boo ci génnee ñoon ñi nga xam ne ñu libre lañu dañuy wax dëgg rek te xam-xama leen itteel li ñuy bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko seet li ci gën a bari moo gën a dëgër sax li jullit ñi di bind gis ngeen la Bible le Coran et la science du Maurice bi kay bind gis ngeen benn ndaw boo xam ne américain la bu jigéen mu bindee Mohammed prophète et homme d'état démontré wane na ci lu bu leer ne Mohammed sallallahu alayhi wasallam dafa boole woon li nga xam ne président de la république moom la war a boole koog li nga xam ne ilimaan ji moom la war di def boole koog xaadi ji nga xam ne moo war di àtte boole ko mufti bi nga xam ne moo war di gàgganti ñëpp boole koog jàngalekat bi nga xam ne mooy professeur bi jàngal waa adduna bépp ba adduna tukki boole koog du tàggoog suñu borom fu mu toll ci biiram lépp nekk ànd ak suñu borom boole koog li muy gis Jibril lu toll ne que nu mu ko waxee ci dikkal bi mu dikkal arrangement yi wax dëgg yóbbu ne Adama noonu su ma tàppale noonu su ma Moussa Ibrahima Adama daanaka Idris Isa kooku mooy kii téere yi waaye ñaar fukki junni ak ci toppati ak nangam daal lu ci topp ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Jibril dikkal na ko nga xam ne kon daanaka ci ñaar fukki at yi ndax ñetti at yooyu mooy ñetti at yi wéyoon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko doon ñaawal dañ ne boromam daf koo mere bàyyi na ko waaye ñi nga xam ne ñaar fukki at wax yu wàcc na ko ñaar fukki at yooyu nga xam ne wax yu na ko wàcc ci moom yi yëpp lim buñ ci gisee nombre bu toll noonu kon fu mu toll daf daan gis ak Seydina Jibril ñetti yoon la ko mas a gis ci bind ba ko yàlla bindee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko gisee benn bi dafa xam ndax ni malaayika demee bindam dëgg doomu aadama koo xam dañ ko bind muy doomu aadama ak li yonent bi ëpp daraja Seydina Jibril lépp mënu ko woon a supporter bi mu ko gisee dafa xam ndax diisaayu tranchance Seydina Jibril ndax li mu nekk malaayika bi nga xamee ne adduna bépp ñu ngi yeewu ji ci l'islam ndax gëstu yi ñuy gëstu ak thèse yi nga xam ne moom la ñuy soutenir dem ba li ña yàgg ñi jiitu daan wax yépp ci l'islam rus nañ koo waxati léegi loolu lépp dem nañ ba mu leer ne dara amu ci dëgg bu ñu demee ci science yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xamu docteur am na téere yu ñu bind yoo xam ne lépp ci lu yonent bi wax la ci faj ak ci wér-gu-yaram muy hygiène muy médecine muy lu mu ci mën a doon rek ci xeet yooyu yëpp bu ñu demee ci ilmu nujum bu ñu seetee ni ki astronomie wala astrologie bu ñu seetee alquran ñu ci gis mu nekk lu bari loo xam ne biñ ko daataan gis yàgg na dégg ngeen ñu naan Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir ay jooju bu ma ko firi woon ñu dagg sama baat ay jooju astrologue yi ay na bu fi xaj maanaam li ñu al wadhu al-falaki maanaam structure astre yi ni muy jeexitale ci suuf ak ni muy indee ay nit ñoo xam ne li ñuy wax abqariya mooy génie nga xam ne bu tàmbalee ba te àggagul nga xam ne day am ay seetkat ay ñuti giskat yoo xam ne dañuy wax yu ñëwagul yu kéemaane koo demee ni ki shaqun anmar moomu ak satih waxtaan nañ ko fi ay yoon bu demee nag ba mat dëgg ñooñu seytaane yi leen di wan loolu ak di leen ko wax bu jubatee asamaan si day lakk noonu ko suratul jinni nettalee noonu nga xam ne noonu la astrologue yi ñu jëkk riire loo xam ne alquran jiitu woon na leen ci bu yàgg ne ci astre yi
lu bari ci suuf moo koy jeexital nit ku judd ku nekk ak xalfalat yi ba nga xam ne moom nga dajeel bu la dee def ngay nit ku kéemaane lool bu la dee def ngay nit ku ordinaire bu la dee def ngay nit ku bari wërsëg bu la dee def ngay nit ku actif wala bu la dee def nit ku tayel bu la ak lu mu doon nga xam ne daf cee jeexital ci nammeelu suñu borom nga xam ne suñu borom moo koy nam def ko ñu ne aaya ji ne wa inna lamasna as-samaa fa wajadnaahaa muli'at harasan shadiidan wa shuhuban wa inna kunna naqudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i faman istami'a ilaa najid lahu shihaban rasadan wa inna laa nadrii asharrun urida bihim fil ardi am araada bihim rabbuhum rashadan ulama yi dem nañ bare li ñu jaaxal mooy astar yi nga xam ne matière la kon moom matériel te seytaane yi esprit lañu esprit kon ak matériel nan lañ koy dale nan lañ koy lakkee nan lay loolu jaaxaloon na leen waaye astrologue yi ñoom bu ñu étudier structure yi gis nañu loolu li nga xam ne noonu lañ ko mën a expliquer Abdullah ibn Abbas waxoon na ko bu yàgg te loolu ca saahir bala àggul ca baatin ba nga xam ne kon l'islam du dañ ñu di ci gis waxtu wu nekk rek benn ci science wala ci tajriba wala ñuy dem ba mu leer rek ngir jamono ko indi ci yoo xam ne ba mu ko waxee doomu aadama yépp lëntoon na leen waaye li gën a jaaxal mbindeef fi moo di li nga xam ne borom xam-xam yépp wala maaw yépp d'accordoon nañ ci te muy erreur amul lu ci alxuraan d'accordoon waaye yi indi yépp amul lu ci mën a dañ ba addunay tukki am na nag yoo xam ne ba léegi dese nañ koo xam waaye amul sikk sàkk ci ne loo xam ne benn ñu dem ba xam ko benn duñ ko xam mukk waaye lu am la kon nit ki nga xam ne ñëw na soppi adduna bi ba faw ba ragal nañ nee ñu lislaam moo mujj ci diine yi te mooy ñaareelu diine maanaam ci bari maanaam chrétiens yi rek masiix yoone yi ñoo gën a bari jullit ñee ci topp waaye ñi ko wax nee ñu ragal nañ ne l'islam léegi mu dem nekk première religion maanaam jiite nekk diine ji gën a bari ci nii ndax lu ko waral dañoo seet conversion yi tuub gi ni mu baree ba ci réew yi tubaab yi yëpp ak li ñuy def lépp di toxal nit ñi ak di ko empêcher di indi ay pexe ngir ragal l'islam di tudde jullit ñi ay terroriste di yàq-yàq yu bari yoo xam ne loolu lépp teewul nit ñi di tuub teewul ñu borom gëstu yi yëpp di xam ne l'islam ay dëgg ba ci ñoo xam ne ñii sax tuubuñu waaye xam ne l'islam ay dëgg ak ñi nga xam ne li leen tee tuub nangam a tax wala nangam wala nangam wala nangam wala ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy mbindeef lu fi indi lu kenn mësul indi yoo xam ne moo ëpp lépp lu fi ñëw gën a yéeme lépp lu fi ñëw te mooy ni mu waxee nag innama ana rahmatul muhdaatun man yéemande ji suñu borom wàcce laa ci lépp nag yéefar jullit baahima ndundat garab lépp yërmande yi suñu borom ci ndax ndox mi wàcc di dundal suuf si ba alquran naan fanzur ila asali rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha suñu borom mi nga xam ne mooy dundal suuf si gannaaw bu mu deewee bu nooree ba tawatul suuf si wow koŋ ñax mi dee doo gis soccentaan buy naaw doo gis dara bu ndox mi wàccee te bari balay am semaine nga dajeeg soccent yi naaw nga dajeeg lépp luy dund insectes yi ci bari ñax mi sëq noonu ndox di dundali suuf si te jeexiti yërmande yàlla la barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko tibbee sallallahu alayhi wa sallam leeram mooy cosaanu lépp lu suñu borom bind tabaraka wa taala suñu borom ci leer bi nga xam ne ci la bind lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jawhar laa nekkoon boo xam ne maanaam substance suñu borom bindagul dara ndax dañu suñu borom dafa ne loolu sax ay kii la yoo xam ne dana gudd ndax bu ma ci duggee day daal indi waxi philosophie ak tontonti yi bari yi bala ngay leeral dëgg gi mu guddi ban waxtoo jot. 3 heures wala bu ngeen amee laaj. ndax man bu ma àggalee damay dem bu ma doggee du ma mën a dagg xam ma dagg ma commencé waat da ngay dem rek xaaral. xam nga waxoon nañ ne waxtu nga xam ne nga ñëw sax tàmbali ñu wuloo ba nga gën a doo ñëw ñu commencé léegi ngay bàyyi rek am nañu benn te bu ngeen di laaj. waaw moo tax dama xam ne comme danaa faaw mu am question. ma demee ba kii question yi ñu ngi question yi dama bëgg a noppal waaw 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 dajale nañu waaw kay bu ko defee ma tontu leen rek. mooy laaj question yi gannaaw bi mu la santee muy laaj aynu rahmati rabbaniya wal yaqut al mutahaqiqa al ha'it al martad al fuhumi wal maani moom
lay laaj muy laaj bu njëkk. a ngi laaj loo xam ne secret suñu borom la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mooy Jawharatul Kamal nga ne salaatu Fatih moom Cheikh Mamadou Bouti yi lañ ko njëkk a jox gannaaw bu ñu ko jógee ba tey pour du xaw si bi ñëw jox nañ la ko ñëpp amee nañ ko ci ñooñu jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane waaye Jawharatul Kamal moom moo ko njëkk a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari ay secret foofu moo nag day julli ci yonent bi ci ay garaat yoo xam ne doomu aadama yi ak bu ñu ci xam ko tàmbali waatal man na dégg waaw jox ko mu jàng lan mooy ayn allahumma salli ala sayyidina Muhammad ayn rahmat rabbaniya waaw moom mu ngi julli mu ngi ñaan suñu borom mu julli mooy salaatu ala nabi xam nga ne salaatu ala nabi moom ay forme yu bare la bari na ci yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci yoo xam ne ay nit yàlla dañu leen koy yëkki wala mooy maanaam inspiration dañu leen koy xamal ci seen baat yi ñu di ko waxee kenn ku ci nekk ya nga xam ne dañ la koo jox mu dikkal la keneen waxoon ko wala jëlee ko ci yonent bi bokkul ak yi nga xam ne suñu borom daf la ko wax sax benn ci ay nelaw wala ci yeewu nga ñu xamal la ca nekk ci ay yërmande xam nga ne salaatul fatih sax Cheikh Ahmad Tidiane njëkkoon na koo jàpp bàyyi ko jubbi ci salaatul Ibrahim yi ndax ngëneel yu bari yu nekk ci salaatul Ibrahim ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko dellul ci salaatul fatih waaye Jawharatul Kamal moom ci moom lañ ko njëkk a xamee moom lañ ko yekkee wale muy julli salaatu ala nabi la nag salaatu ala nabi boo ci gis bi gën a simple allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim mooy bi ci gën a woyof loolu indiwuñu sax wa sahbihi ndax sax bi dafa topp maanaam comme ànd saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci toppat ñu xiyaas ko ci aal wi maanaam famille yonent bi moom moo am nas moom la ñu bind moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def bi nga xamee ni itam alayhi salaatu wasalaam malaan ma ñëm ko yírale woon muy Sayyidina Fatima Sayyidina Aliyun Sayyidina Hasan Sayyidina Husayn tam wax ci la mu wax ba an ko murid ci ahlal bayt wa yutahhirukum tathiran ñi nga xam ne ñooy diggu aal bi waaye nee ñu c'est Muhyiddin Arabi nee na ba ba saa di taxaw bépp shérif ci nga bokk léegi nag moom kii salaatu ala nabi la boo xam ne wax na ci yu fort dëgg la adduna bi jullit ñi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñuy dingat ci bii ndax li ñu xamul la ñuy dingat Sayyidina Ali dafa ne annaasu a'daa'u maa jahilu nit ñi noonu la ñu umpale la ñu li nga umpale rek xamuloo ko doxewul na nga xam ne noonu nga xamee wala noonu nga bëggee moom ngay kii mu ndax daf ci bari yu leen lënt ak it tëgg goo xam ne al asqam boobu ci arabiya li gën a bari ci ahlu lughati xamuñu tëgg gi ñu am jéngat goo xam ne def nañ ko ci loolu wante moom yeekee wala maanaam ilham la goo xam ne noonu la dikkee ci Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku ko dingatoo ci Ahmad Tidiane rek dingat nga yële itam fa mu jóge wa yaqutatu mutahaqqaqat al-ha'ibati markaz al-fuhum wal ma'ani wax yàlla ci boppam moom leneen la maanaam yu dul jeex yeneen bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax juróom-ñaari maanaam juróom-ñaar nag dana tekki juróom-ñaar rek dana tekki du dul jeex kon maanaam alxuraan du dul jeex la waxi xutbul xawsi waxi wàllu yi noonu ndax loolu sëñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu wax ci masaalik banaan kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qala zaki abdul wadud kalaamal awliya ida afhamuni annani ana hum seeni wax bu la jommalee waxal ni abdul wadud waxoon nee na man de waxi wàllu yi xaw ma ko ndax ñoom ay wàllu lañu ñoom lañu man rek laa naka noonu kon seeni fa nga xam ne fa la ñuy àgg ci ay maqam ak xeeti xam-xam ulama yi séenuñu ko ulama yi séenuñu xam-xam yooyu mu ne nag muy ñaan suñu borom nag mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy jëmmi yërmande sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun ni ma ko waxee ay yoon ci jotaay bii yërmande yàlla kese la ju ñu joxe ju ñu may ko mbindee fii ban rahmatul rabbaniya xam nga xadaraat yi dafa bëri al xadaratul rabbaniya al xadaratul ilahiya ak xadaraat yu bëri la xadara yi ñi xam yàlla ñoo mos cafka ya ba xam benn bu ci nekk looy wut ci ak la ngay wut na mu demee ci fan ko ca ban nga ko cay wute ak booy teewlu na ngay teewloo ci ban yooyu arifoona billaahi ñoo ko xam waaye loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa am fu mu féete suñu borom ndax dafa am alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya. alxadratul ahmadiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mel ni mbindeef fekk ko ca mel ni mbindeef mënu caa tëbboo ndax ëpp na xel mbindeef yi ak seen i daraja ak seen i xam-xam. alxaqiqatul muhammadiya nag ca la ko yonent yi doon ak wàllu yi yëpp li ñuy doon ci yonent yi ñu ko doonne yonent yooyu ña ngi ko doonne ci wàllu yooyu ña ngi ko doonne ci yonent yi ñu ngi ko doonne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boo déggee ñu wax benn wàllu yu ne kii Isa biyun ko ju yonent Yàlla Isa la wala Muusa biyun ko ju yonent Yàlla Muusa la wala ñu ne Ayub biyun wala ko ju Ayuba la dafa fekk la yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko yonent bi kii doon la mu doonne ca yonent ba ca la ko doonne moo tax ñu askane ko ci moom waaye lépp ci yonent bi la jóge kon du caa génne buñ ne wàllu sàngam Isa bi la du caa génne day masiix yi day chrétien déedéet maanaam la Isa doon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam la doon ci Isa moo tax ñu askane ko ci al yaqutatul mutahaqiqa li ci Ahmad Tijaan jublu moom moo ko xam dañuy wax ne lawoon ñëwoon ñoo ko xam ñëwoon ñoo ko xam moom te ñëwoon la ñoo xam lawoon wal yaqutatul mutahaqiqatu ndax fokk booy wax ak nit yàlla sax buy wax ak nit ki day wax ak moom ci li mu xam bu koy misaal di ko misaal ci li muy dund moom itam mu ngi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko melal ci li nit ñi xam yaaquuta ci pierre précieuse yi gën a am solo la bokk booy réyal dara di ko fonk di wane ne lu am njëg lu rëy la lu jar lu nekk la nga ne yaaquut la wala marjaan la yaaquut ak marjaan ni ñu nekk ci pierre précieuse yi dañ koo jox beneen martaba boo xam ne moo gën a kawe loolu ba lépp luñ fonk mën nga koo misaale kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ne al yaquqatul mutahaqiqa dafa am daraja joo xam ne daf koo dëggoo moom dëgg ko muy al haqiqatul muhammadiyya boo xam ne keneen ko am da nga koo doon rek ci moom waaye du ci saan ci yow muy loo xam ne dafa dëggu ca ne meloo ko mu ko meloo al haqiqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa leen ni leen saahir bi lay fi dafa peeg lépp ndax ci leeram la ñu bind lépp ñu ma ko waxee woon ak géej yi mu sëmb bi mu nekkee yàquute bi fi jógee ba bi nga xamee ne suñu borom mu ngi koy xool ku tuyéra bari mu fekk leeri yonent yi soqi koo ci ak leeri ñi nga xam ne ñooy xarit suñu borom ñëpp loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa delluwaat ci moom bu la wàllu yu ne xam naa sama borom te bindagul dara la mu doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi boobu moom mooy la suñu borom njëkk a bind mooy yaaquute bu mag boobu la mu nga xam ne mooy cosaanu lépp kon moo peeg lépp mooy xaalis moom doo nga peeg markazul fuhum wal maani ci melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf koo defal bu ñu waxee dégg mooy maanaam daal ak xam maanaam wax ji nga xam li mu tekki dëgg-dëgg ba ci biir ba mu jeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha sidna Ali dafa ne ana siddiqul akbar laa yaquluhu ba'di illa al-kaazib aw illa al-munaafiq man maay siddiq bi gën a mag keneen di ko wax sama gannaaw lu dul fenkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay njëndil xam-xam Alioune mooy bunt bi Alioune bunt ba rek la kon te Alioune dafa ne woon nañ ma laaj asamaan ak suuf lépp lu fi jaaxal ni dama ko laaj te bunt ba rek la Alioune Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne mooy xabrul ummati mooy fóoree xeet bi biñ ko laajee yow yaag sa doomu baay yooyu muy Alioune na ngeen demee ci xam-xam mu ne man benn toq rek laa ci ay géejam géeji Alioune benn toq ca la Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xabrul ummati moom la ca xam-xam boobu fu ko nit kiy jëlee ci dégg maanaay turi suñu borom yi moo lamb lépp ci la lépp nekk ci lañ rawante xam-xam ci xam maanaay turi suñu borom yi ak coqandiku gi kon markazul fuhumi fa nga xam ne dégg yëpp maanaam xeeti xamin yëpp fa nga xam ne mooy centre ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam markazul fuhumi wal maani li ma foofu leen man ko tam ndax leeral bi ci des mooy rek ñu dagg ndax ñeneen ñi laaj. waaw talaat alxaq maanaam rek lay laaj fii talaat alxaq bilxaq alkanz alazam ifadatika minka ilayka ixaatata nuur almutalsam
ما هو النور مقسم أيضا yaa ngi may laaj waxi jaamur boo xam ne sama yoon nekku ci maanaam mi laay laaj ndax dama ciy gëstu te xamuma maanaam maanaam wala mu tàmbalee talaatul xaqi talaatul xaqi bil xaqi tala al xaqu bil xaqi mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu fenke ci digg yonente yi ak ci digg adduna bi indi mission boo xam ne mbindeef mësula indi mbindeef mission bu diise ne boobu tal a mooy lu jekki-jekki fenk ñi mu ci mbindeef yi moom nag mooy alxaq dëgg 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 ndax ci la lépp soqi koo moom gannaaw suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxaq mooy naasirul xaq bil xaqi mooy dimbalee dëgg dëgg mooy fab dëgg dimbalee ko dëgg mooy fab dëgg door ko ci ay caaxaan ya seey waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu booba moom maanaam ci kaw suuf mooy dugg gi mu dugg màkk dugg ci kaaba yi daaneel xërëm yi doxe fa daaneel lépp luy xërëm ba xërëm di nga tas mu yëkkati islam ci zahir ci baatin bi itam noonu la texeelee roo yi nga xam ne ba muy rañaan ñëpp bokk na leen ñu gestu ko sallallahu alayhi wa sallam kon talaatul xaqi bil xaqi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def bil xaqi ko def ndax lu tax luy bil xaqi mooy ndigalal suñu borom santaane suñu borom mooy alxaq bi nga xam ne biñ ne naasir xaq bil xaqi mu ngi dimbale dëgg ci kaw suuf ci kanamu mbindeef yi lu mu leen dimbalee ndigalal suñu borom bi nga xam ne mooy xaq mooy dëgg-dëgg suñu borom ci boppam mooy alxaq ndigalam mooy alxaq kon talaatul xaq bil xaqi al kanzul azam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy trésor bi gën a màgg dégg ngeen maam xam naa ne kanzul kunuuz bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa ubi rahmaanu naa jaani kanzul kunuuz boobu al ismul azimul azam la al ismul azimul azam ak asirul masuun suñu borom ko jox lu dul jaam ba mu wóolu al ismul azam kenn du ko jox jigéen kenn du ko jox borom xel mu des kenn du ko jox kuy moy kenn du ko jox ku sàggan kenn du ko jox ku dof kenn du ko jox ku koy wax kenn du ko jox ku koy jëfandikoo ci adduna ci mbiri adduna wala Cheikh Sadibou radiyallahu anhu wax naan laysa al-waliyyu allazi bis-siiti yashtahiru wala allazi bi ulumi sirri yantasiru wala allazi yajma'u al-adyaafa yut'imuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi al-khabaru bal al-waliyyu allazi fi llahi ghaaba an al-akwaani ma lam yakun fi fi'lihi hadaru fa yawmuhu suwarun wa layluhu saharun wa sumtuhu fikarun wa nutquhu ibaru donc moo xam nga léegi kon yooyu duñ ko wax jox mukk asrul masun nag mooy loo xam ne ki ñu ko jox taxañal nañ la jamono la amoon ba suñu borom bindagul dara ak ba bayumal xëy am lépp ñu lay mel mënatoo def lu naqari suñu borom noonu la ko mooy asrul masun axfaali asral masun allahu akbar wa la ilaha illa allah am na ko ko wax asirul masun ak al ismul azimul azam al ismul azimul azam kenn du ci ñaan lu jëm ci adduna lu yëkkati sa maqaama yawmal qiyaam nga ci ñaan wala loo soxla ci suñu borom wala loo soxla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ki ko am mën na ñaan asirul masun ñu jox ko al ismul azimul azam suñu borom tabaraka wa taala dana ko jaarale ci malaayika dana am wali yoo xam ne malaayika liñ koy jox ak ñoo xam ne nit a leen koy jox ak ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo leen koy jox ak ñoo xam ne ci wax yonente bi lañ koy xamee ci lañ koy génnee ñoom wala ma wax nañ ci wax yu bare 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 yépp yoo xam ne yu mën a réeral ay nit la waaye tur yàlla wu mag la woo xam ne boo ñu ko dénk dañ leen a wóolu wóolu boo xam ne bu ñu xamee ne bu jant sooyee ñu faatu te mën nañ ne jant bi taxawal bul dox ñu wax ko jant bi taxaw loolu duñ ko jox ku koy fooye Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na dañ ne de xutbul xaw soo koy am wala chaise xëy na man kan chaise la waaye suñu borom jox na ma ko waaye du ma si ñaan mukk ñu jëm ci àdduna ndax dafa xam charte yi Cheikh Omar Fouti yi wax na ne ñetti amin ñëpp amee na ko ko ñetti amin yëpp bu ci nekk amee na ko ko al-kanzul a'zam mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax lépp lu ne diwut ci yàlla ma nga ca moom ci moom nga ko mën a jëlee maanaam afraad yi loolu nag wane na kon mooy ndàmbal yi gën a mag ndax lépp lu suñu borom denc ci yërmande ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko lëm ba bala nga koy gis ngay sell boo xam ne sa xel du xalaat dara ci lu ñaaw benn yoon waxuma sax nga di ko def wala nga di yitte woo war koo def waaye du ko xalaat ngay sell boo xam ne doo jàppal kenn dara da ngay sell boo xam ne gi
fa la sell mën a yem ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sell goo xam ne ci lu sell lay dugg bu ko defee da nga gis jëmmam da nga gis jëmmam te doo mën a wax ak moom nga gis ko di lox wala du ko mën a xit bi wala nga tëdd daanu da nga ko mën nga koo gis ba miin ko ba mën a wax ak moom gis ngeen tontu yooyu sëñ Tuubaa doon tontu ci wax yi Wuld Fatan ak Ibn Hanbal bu mu naan bi may bind tontu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ba tiim ma ne ma ñoom kat ñoo wute ñoom waa gànnaar ñi ñu Wuld Fatan ak Ibn Hanbal waaye Xasaali Ahmad Tijaani Sanusi wute wuñu maanaam kenn ku ci nekk da ngaa wàcc amatu naasi seen manzila seen wàccee ba ñu war a wàcc xamal leen nag ne ulama yi ni ñu demeek wàll yi ñu demee ni wàll yi dem ak yonent yi loolu la ñu rawante lu dul ulama wala arifoon yi xanaa alkanzul azam moom lu mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ndàmbal lépp a ngi ci loxoom lépp gis ko rek ak texale goo xam ne dootoo yàqule mukk ci àdduna du ko gis dootoo yàqule xanaa ñi ko gisoon ci dundam te gëmuñu ko ñoo ñoom gis ko daf leen di alak mun lan ihaadata ana foo ko bind waaw mu ne ihaadata nuurul mukalsam te nuurul mukalsam mooy leer bu ñu lëm leer boobu ñu lëm nag nga xam ne leeru suñu borom la bu mu warul mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ka nga xam ne moom lañ ko xottil mu tëbboole yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne waaye Cheikh Ahmed Tidiane xam na mu demee ci yonent bi la tax muy wax bokkul ak lii nga xam ne baat yi ci arab moom la teg ak ci tasawuf boo jàngee tasawuf la ñuy wax te ngay mën a dëgg ba li nga ci wax nga mën ko ci wax la mu jublu nag ci boppam moom moo ko xam moo xam ne bi day am biir am biti noonu nga xam ne moom la Abdoulaye du waxee mooy waaw kii dafa am benn bayt bu muy laaj aymanuna maghnamul aafina xaatibatan aysaaruna ma'manun fi yawmi ahwaali lay laaj nga firil ko mu ne aymanuna suñuy ndeyjoor moom foofu benn dañu ne woon nuunu in azama nafsahu aw in sharakahu siwaahu bittaa yaqtarin moom benn moom moo keneen koo xam ne moo day wax boppam di waxaale kooku wala muy moom ci boppam ci li arab yi tudde ta'zimu nafsi mooy mu màggal boppam bu ngeen ne alquran suñu borom day wax nun sa moom kenn rek la tax noxaat yi ne wa nuunu in azama nafsahu aw in sharakahu siwaahu wala keneen ànd ak moom mu ne suñuy ndeyjoor mooy màng mooy butin maanaam maghnam mooy daal yow mu fekk lu rëy nga jël ko nga xam ne yow dafa nekkal wala nga xeex ba jot ko wala nga sonn ba moom ko muy loo xam ne boo ko amee dana la doy ci lépp mun suñuy ndeyjoor rek loolu la ci ñu ñuy xaaraan maanaam képp ku bëgg dara ci nun moo xam mbiri àdduna la jëkkati jox la sa aajo faju ci àdduna ci saayir wala da nga bëgg ay may ci suñu borom wala da nga bëgg a yéeg sunu loxo ndeyjoor day boo ñëwee rek da nga am maanaam da nga am ndam trésor yu mag xaatibatan ñoom ñëpp nag mboolem ku ñëw nag tey sàkku si ay saaru naa suñuy càmmoñ nag maanaam li arab yi wax rek ndeyjoor bi la ñuy xeex moom la ñuy reyee noon yi càmmoñ bi ndeyjoor bi la ñuy tabee moom la ñuy jëriñe nit ñi càmmoñ bi la ñuy lore ku ñu war a lor képp ku dëng nga xam ne reye war ci yow mu ne moo tax mu ne ay saaru naa suñuy càmmoñ mënun bërëb bu wóolukaay la fi yow mi ëxwaale ci bisub tiit bis boo xam ne ñëpp dañoo tiit ku féete ci sama càmmoñ rek ndax la lay tiital ni ma aaye ci moom ak ni mu ma ragalee boo ñëwee ci sama càmmoñ rek wóolu nga mucc nga boo ñëwee ci sama ndeyjoor li nga bëggoon am nga ko boo ñëwee ci sama càmmoñ mucc nga ci li nga ragal aymaanuna maghnamul aafina qaatibatan ay saaruna ma'manun fi yawmi ahwaali waaw nañ gën a gàttee waaw kii dafay laaj mu ne doom ji nga xam ne ni juruñu ko ci yoon ndax mën naa nekk limaan doom ji jurul ci yoon mën na nekk ilimaan sib nañu nag mu nekk imaami raatib dara waralu ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame
donte li ñu koy xeebe du lu xeebu yi waaye ñi muy jiite ndax jiite dafa mel ne ramu ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko yëg nga ko ci sa xol mu doon dara dañu ne sib nañu ilimaan ratib jooju mu nekk ko am ay góom sib nañ ko ku dëkk ca kaw ga gàtt mbubb wala mu salte sib nañ ko doom jooju ngeen waxoon léegi sib nañ ko koo xam ne dañ ko moom léppam ci ba muy am sib nañ ko lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit wala ñu xamal ko mooy wala ñu xamal ko lenn loo xam ne mën nañ ko koo xeebe rek moo xam doom jooju la wala keneen ku dul doom jooju loolu rek ndax kii jiite day rammu te kii lay rammu boo ko xawee xeeb ci wet lu bon bon rek dootu la mën a rammu te jiite lu réy la lool ndax bu ñu ilimaan yi bu ñu ko jéggalee jéggal ñu topp ci moom ñëpp maamum yi kuñ ci jéggal jéggal ñu ci des ñëpp te ku mas a am benn julli bu ñu nangu da nga dem àjjana insha allah. waaw kii dafay laaj mu ne ndax alquran d'accord na ak réalité scientifique nga xam ne mooy wax ne al ardu kuréel maanaam bal bi dafa rond suuf si dafa nekk bal bu rond mu ne su fekkee waaw nan la ñuy firee waxi subhanahu wa taala bi ñu wax suratul Ghaashiya wa idal ardu kayfa sutihat. bismillah alquran ñëwul gaal ngir jàngalu géographie wala science wala dara ndax wax nañ toujours ne alquran dëgg yi ñuy indil yuy sax ba faw la tey mat sëkk la science nag réalité yi ñuy jox yu provisoire la te itam yu partiel la mën na changer ndax science fi mu toll ci développement li mu woon mën noo dem ba mu gën a développé ñu gis ne leen nañ ko foog woon amiwul noonu loolu nag mënul am ci ak mooy li ma waxoon sànq ne mën na science fi mu toll dañ koy dépassé waaye alquran kenn mënu koo dépassé léegi maanaam kurawiyatul ardi maanaam li ñuy wax ci tubaab la rotondité de la terre suuf si nekk bul dañ ko waxee yàgg na boo seetee tahafutul falasifati bu l'imam al-Ghazali l'autodestruction des philosophes ne na jullit bi li mu war a fas li ko itteel dëgg suuf si yàllaa ko sàkk indi ko fi waxtu woo ko neexee waxtu woo ko neexee na ko fi jëlee def na ko muy dundukaayu nit ñi ba ba saa di taxaw na nekk lu rond na nekk triangle na nekk rectangle na nekk trapèze na nekk parallélogramme na nekk lu ko neex na nga wóor dana wóor ni jaamu yàlla la rek bu yàlla sàkk indi fi def ko na ko neex science li mu wax dëgg la alquran du dindi dëgg du weddi dëgg waaye nag dafa laaj ak dégg alquran bu ñu nee wa ilal ardi kayfa sutihat kéemaan a ngoog loolu mooy kéemaan lu roon mel nepp xaal suñu borom def ba mu tàll ñaari fi noonu ban di ci mën a dox di ci bay tool di ci tukki di ci dawal oto lépp te duñ surux duñ def dara lu dul mel ne dafa tàll ñaari rek kéemaan boobu la suñu borom feeñal sutihat maanaam nii mu tàllee ñaari fi noonu ndax bu ko neexoon suñu borom mu def ko melo woo xam ne dund bu metti la ñuy dund dañuy daanu di bërëngoo di jóg ak wala lu ñu teg mu wadd mu daanu ba dañ koy feg ak leneen lu ko téye wala lu mel noonu yëpp daf ciy am mu dina wan ci xéewal yi mu xéewal ni mu bindee suuf si nga xam ne suuf si dafa nekk ay jëmbaraay yu sew bu fekkoon ne dafa def benn doj kenn du ji kenn du gas dara suul ko lu la lakkal wala lu bëggatu la gis bu tawee ndox mi taa du fer bu nit ki tuuree ndox bu sawee maanaam saw mi du ngees ku ci jaar mu tis yooyu yëpp dana doon mbugal suñu borom def muy ay graines yu sew yoo xam ne bu ndox yu ñëw ngees bu lu neexee nu gas ko bu neexee jël lu nekk ñu def ko ci ba tey ci xéewal yi kéemaan yi suñu borom la bokk moo indi tasteex bi alxuraan ñëwul ngir jàngal nu science ni ma ko waxee woon jàngul histoire géographie science yooyu waaye dafa ñëw ngir nuyeer waaye nag li muy wax lépp gannaaw ay dëgg rek lay doon te science itam li mu ne woon am na ci loo xam dañuy dem ba xam ne dëgg la daanu dem ba sax beneen lii dëgg la te du dëgg mu leen mooy li nga xam ne moo la muus bi kaay doon wax ci affaire alxuraan bi muy wàcc wa ilal ardi kayfa sutihat jubluwu ci lu dul nii mu ko tàllale nii ba mu tàlli mel ne lal sunu dund jàppandi ci nu mën ci dox di ci tabax di ci def lépp te muy buur buy wëndeelu amul ay kenn yu ko téye muy wëndeelu te wëndeelu gi yépp jaasibiye bi téye ko ndax boo duggee ci oto sax muy wëndeelu muy wala muy daw boo génnee sa loxo ngelaw li day metti boo
wàcce ba desetu si boo jàppalul bu baax da ngay daanu ndax ngelaw li def lay puus nii muy dem loolu yëpp te suuf see ko gën a gaaw wëndeelu te loolu lépp duñ ko yëg dafay wan nit ñi ne leen li mu wax ni wakka ay ni mi naay def samaawaati wal ardi yamuruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun kéemaan yu dul jeex laa indi ci suuf ak ci asamaan yi nit ñi di leen romb ndeyjoor ak càmmooñ te duñ ci waaru te dama bëgg ñu waaru ci léegi boo seetee kon suñu borom mu ngi xëcc xeli nit ñi booy si alxuraan toujours faral naa koy wax naan lu bari borom xel yi lay waxal léeg-léeg mu wax ak xol directement waaye lu ci bari mu wax xel ngir xel mooy jeexital ci xol ndax boo xamee boo gisee lu raglu sa xol ragal ko fekk na sa bët moom moo njëkk a gis sa xel ni mu mel xam ne lu raglu la sa xol soo koy ragal nga tiim alxuraan noonu la ñu ñaaxe ci ñuy seet mbindee fi yàlla yi ci suuf si xam lu ci nekk la ko tax a jóg ak kéemaan gi xekkam bi ci nekk ngir mu gën a ragal yàlla gën a yéemu suñu xol gën a aju ci yàlla dafa noo woon rek ne ak suuf si li muy doon buul li muy doon buul gorob la dafa tàlli fi noonu ci noonu loolu mooy kéemaan bi kon waaw ñaari laaj yi fekk nañu la si ki nee na dafa dégg nga wax ci sa conférence ne malaayka du gis awra kon naka lay mën a bind jëf li nga xam ne ni ak mooy la naka lay mën a bindee jëf li nga xam ne ak mooy la waaw wax na dëgg mën naa laaj na laaj bu am solo ndax malaayka yow doomu aadama nga boo bëggee gis dara benn nga gëm wala nga du mooyu benn nga gëm wala nga du mooyu dañ la wax ne malaayka gis nga suñu borom bind na ko bind boo xam ne gis nga malakul mawti bu amoon guerre ci fa gën a sori ci penku am fa guerre fa gën a sori ci sowu wax faral naa koy wax ñii dee par junni par milliers ay junni dana nga bëndoo ruux yi ñëpp benn yoon bu fekkee ne ñëpp a ngi deewandoo li ñu bari bari li ñuy sori ñëpp lay nga bëndoo ku ci nekk sa waxtu moom la war a ngëb te dara du manqué naka malaayika mi ni nga xam ne noonu lay gisee moy gi du gis moy yéen bi moy gi ci boppam lay gis malaayika moom moy gi dana ko xeeñ dana gis jëmmi mooy gi nañ ko war a binde dana gis loolu lépp waaye malaayka mi nga xam ne suñu borom daf ko bind boole ko doomu aadama yi wuuti naag malaayka mi nga xam ne dañ koo yónni muy yërmande ak malaayka mi nga xam ne dafa ñëw ngir mbugal ak malaayka mi nga xam ne dafa ñëw ngir seede benn bu ci nekk dañ laa binde noo xam ne la ngay def da nga ko mën a sotal ba mu àgg malaayka mi nga xam ne kii bind lu baax ne fii malaayka du toog ci mbagum nit ki maanaam mu ngi ko féeti nii rek mel na ne même bu ko tiimee bu ko filee waaye nit ki du ko yëg du yëg di saayam te xam nga ne malaayka moom suuf si mën na koo def nii ci loxoom mii nekk fii xam nga muy jëf ji ci boppam dafa am leer yu ci jollee yoo xam ne malaayka bi dana gis dagare leer gi xam tuyaaba ji nu mu toll naka noonu mooy gi lëndëm gi jolli dana indi dagare goo xam ne malaayka bi dana dal di xam cër bi ko def dana dal di xam nu dagare mooy gi toll mu bind ko dégg nga waaw ki nee na laa di fekklaam boo xam ne jigéen ndax nee na ko ko fase ñetti yoon nee na ñetteelum fase mi naan ndax da ngay bàyyi bay dëgg jeex te doo ko ba di tay wala doo koo takkaat loolu la waaw fase moom suñu borom dafa yombalal doomu aadama di sagal boppam yombal gi ci la fase dugg xam nga bu fase amul woon li tubaab bi wax incompatibilité d'humeur nit ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo dañoo féewoo loolu astrologue yi dañ koy expliquer seen dund ñoom ñaar ñëpp ay naqari te bu ñu watul kenn ku ci nekk da nga def lu la yóbbu safara suñu borom daganal kon fase kon suñu borom daf koo daganal yëpp nag li ci yàlla gën a bañ mooy fase am na ñeneen ñu yokk ci beneen riwaay ne ak reggaay waaye fase moom wóor na fase ñett ci buum yi ko suñu borom def ngir yërmande jaam bi ndax nit ki mën na def loo xam ne buñ ko fase fekkee ne moo tooñ mën na dem ba yeddaat boppam ne dootu ko def ñu dellu fekkoon ne fase benn yoon lay doon day daal di doy waar tuub na ko dootu ko defaat mën na dellu si te liñ ci doon ragal du am waaye yoon mu dellu si moo tax sere a weesu na foofu ci xare yi bu ñuy mayee ñett la ñuy maye xutba bi rek la ñuy def ñetti yoon kii maye ñetti yoon lépp symbole la maanaam ramz la ci wane ne sëy ñetti buum la da nga daan
jotee nit ki fase ko bu idda ji jeexul fase moom lañ tudde fasem payli mayewaat waru ca day dellu si rek waaye fase dafa am fasem sunna ak fasem bidaa fasem sunna ni ñu ko tërale bi ngay fase nit ki na laab bu mu amee régal na fekk na laab googu maanaam bi régal bi jeexee mosu leen jote dara ci loolu ba duñ koy fase bi koy fase benn fase nga koy fase fekk idda jeexul man kooku mooy fase sunna bu idda jeexee rek moom takkaat dal di war ndax bu ko defee daañu garder fase mu njëkk mi ne benn ngoom bu ñaaree ba ñett ba addu sëw ji war ci ku sa idda matul kenn mënu la takk ba addu sëw ji nag moom la wala fi wax baara sëw ji da xaw ma waaw ñu wax baara sëw ji mooy baada sëw ji baada mooy gannaaw après gannaaw beneen sëy loolu yëpp yar la xam nga ne fase ak noo ma sa fase rek benn fase lañ ko daan jàpp waaye Sidna Omar bi mu nekkee xalifa moo ne am na ci fase yi yoo xam ne ku ko fase dañ koy jàppee ñett nit ki seen buuma ngi ci sa njogare maanaam yaa moom sa bopp wala li ñuy wax naan may naa la sa baat yooyu yëpp baat yu lënt la loolu taxoon Sidna Omar defe ko noonu waaye benn fase la daawoon doon ni nga xamee ne naan sàngara amul woon yoon woo xam ne ni ci jamono yonent ba ci jamono Sidna ba ci mujj jamono Sidna Omar dañu daan fab daal yi di la dóor ak di la salat foog di la bëma yu mel noonu ba ñu saxal ay yar Sidna Omar fa yokk ba ak sil ko ci juróom-ñett léegi fase ñetti fase moom bu xasee am moom fay li mënatul am keneen koy tekki xaw mu xaar idda ba idda jeex même bu dee benn fase bi idda foofu moom bu jeexul soxlawul takkaat day dellu si ba ci ñaareelu fase bi yëpp fase pay bi mooy fase mi yar léegi nag baat yooyu nga xam ne boo ko waxee dañ koy jàppee ñetti fase la may naa la sa baat wala maa ngi garante nañ ci ndax dafa niroog xam lu ki ala xaari bi ki ñoo niroog moo tax kuy fase na nga wax baat yu leer fase naa la ñuy wax waaye may naa la sa baat boo ko waxee dugal nga lënt boo xam ne mën naa araam nga nekk ca wala fi ne dañ koo tàmm lool fase yi bu fekkee ne da nga feebar bu metti bu ñu ragal dee boo fasee du tabbi yow dana la war waaye kooku du ko war boo deewee dana la donn de bu fekkente ne nag du loolu fekk idda jeexul dana bu idda jeexul dañu wax ne dañ ko bëgg génne ci dono bi moo tax fase téere yi dañ cee indi masala yu bari am na ay rëj-rëj ak i sew sew ak i paq ak ay laaj yu bari yoo xam ne buñ ci laaj mën nañ koo kii waaye bu fekkee ne nga laaj rek ba am mbiru ba'da zawji moom am na ay charte moom kay ñetteel bi yoon bi rek fekk jaaxal ñetteel bi yoon bi ñetti yoon ndax rek mën na ko maanaam bu ko waxee fi saa si benn yoon yëpp wala bu ko fasee ñetti yoon buy di jeexul itam jeex na ñetti yoon kay moom dog na kooku moom dog na waaw kii nee na benn waay boo xam ne dafa nekk bitim réew di jaarale xaalisam ci benn waay xaalis bi nag day ñëw par 900 000 léeg-léeg mu ñëw 1,5 million léeg-léeg maanaam mu ci génne ay dépense na ko joxal ma ci diw 200 000 wala 300 000 toujours maanaam dana fi am restant bu ko waree génne asaka nag nu mu ko war a génne xaalis boobu di ko jox li nga xaalis ak jur lu mu ci doon bu fekkee ne day meññ li koy xaalis bi nga am di ci jaay ko jënd muy yokku fa nga amee woon capital ba bu weer wa dellu si rek nga asakaal bu fekkoon ne nag du luy jur lu dul dañ laa may fii ci weer wi nangami junni nga dem ci beneen weer doon nangami junni nga dem ci beneen weer dégg nga am meneen ci leneen loo moom wala lu la dikkal nga xam ne jotewuñ dara lenn juru ci moroomam kooku lu ci nekk weer ba nga ko amoon day dellu si rek waaye bu fekkente ne nag léegi da ngaa am ay xar yi nga am bëtul asaka nga am ko ci weer wi nu nekk ñuy dem xar yi di jur ba weer wi dellu si yaa ngi may déglu waaw maa ngi lay déglu weer wi dellu si te fekk xar yu njëkk yi mëtuloon asaka waaye moo jur yi ci des ba mat asaka bu weer wa nga amee woon xar yu njëkk yi bu ñëwee nga asakaal ko mooy da ngaa amee léegi tey 5000 mënuloo ko asakaal nga di ci jaay di jënd yaa ngi ko am ci weer wi nu nekk nga di ci jënd ak di jaay ba weer wi dellu si mu yokk ba mat asaka da nga koy asakaal ndax 5000 bi nga amoon moo jur loolu moo tax at mi nga xam ne li ko jur ci nga ko amoon moom weer woowa
bu fa accès rek lépp ngay asakaal wuusu naag nga am lii fii am ne fii weneen amin woo xam ne lii juru ko bu boobaa moom lenn lu ci nekk bu matee asaka bu weeram del si koy asakaal bu matul asaka doo ko asakaal. kii moom nee na waa dafay néew maanaam li muy yónnee du jeex toujours waaye dana am dafay des ndax buy génn da ci boole waale li mu ci jox la woon maçon yeeg. waaw dégg loolu ma bu ko jurul du caagi li mu njëkkoon yónni moo jur dafa jaay ba léegi bi ci ne dafa ñëw rek mu mel ne salaire maanaam fayu weer li ngay fayu weer see boo mat asaka ci waxtu wi nga ko fayoo mu bari fayu masalan nga fay 1 million weer wu nekk weer wu ci nekk ba nga ko fayoo weer woowa day jël si waaye doo boole lépp bi nga demee ba mu mat nangami million benn bu ci nekk weer ba nga ko amee woon rek nga koy fayal waaye doo ko dajale fayal lépp ndax benn juru ci million bi jurul bi bu ci nekk daf laa dikkal ci boppam ci sa ñu fay la ko nga liggéey wala ñu may la ko wala léegi. waaw kii de dafay wa hawlu l-arbaa'i wa nasli kaddu suul wa taari la amma yusakka an yaxu la mu ne ci tradition Masaalikul Jinaan da nga cee bind les Malik Balam la division du Coran en volume. ñu ñaan explication. waaw dama ne dégg leen bu baax wala maa ngi ñoom ci seen bopp am na lu ne ñoom ñoo ko sib duñ wax ne sharia ko sib mu ngi mel ne tax biru léegi nuyu nit na nii wala nii imam Malik moom ci boppam moo ko sib néewul sharia ko sib moom ci boppam mi ko sib ngir mi mu nekk wala maa yi nekk ci ngiram moom yëpp wóote nañ ci moom ñoom sib ni ko moom moo ko sib lu tax mu sib ko li tax Cheikh Ahmad Tidiane sib ko day tax nit ki ñu koy defal mu rëy ba bu ñu ko defal mu naqari wala mu gis boppam wala mu defal na loola ci wattandiku moom Malik ci boppam moo ko sib waxul ne sharia ko sib ndax sañ ko wax ndax Seydina Abu Ubayda defal na ko Seydina Umar radiyallahu anhuma te saxaaba yi lu ñu def kenn mënu caa wax dara gis nga li ñuy wax kay maxtu sax bi nga xam ne saxaaba yi dañ ko daan jëfandikoo di ko julliwaale bi ñu laajee imam Malik ndax laat na wala sobewu na mu gis ne saxaaba yi daanañ ko julliwaale mënul wax ne sobewu na mënul wax it ne laat na ndax fi mu jógee li mu doon mënu la laat moo tax ñu naan tawaqquf fi kay maxti kon saxaaba yi luñ jëfandikoo rek lay la ci ñeneen duñu leen nag waxal sa xalaatu bopp doo leen ko jox yow nga sib ko ndax am na lu tax loo ciy wattandiku nga ne sib nañ ko déet da nga naan man sib naa noonu la imam Malik wax ne sib na wa karihu tafriqahu ajzaa an Malik nas bihi man jaa imam Malik dafa bëgg kaamil bi di mat boo ko doon séddalee nga di ko xaaj ci digg bi waaye bu ko def ay ajisa loolu nag daf fekk amul xarat bu ci aju bu wér bu fekkee ne dañuy wàcc ay kaamil ñu di ko sédd di joxe kooku imam Malik du ko sib fekkee ni itam xale biy jàng la ñu jox ko jus bu amma ak suuf wala jus kuróoyi ak suuf Malik sibu ko naka noonu ni ñu maye xale biy jàng muy laal alxuraan te amewul njàpp wala li nga xam ne matul kaamil nga di ko laal yow mag ni te amuloo njàpp waaye nag boo ko joxee yow ko amul njàpp am nga bàkkaar. waaw daf teete ñaari laaj. xaw a kii. muy laaj ndax nasaraan bi mën naa témoin sëyu jullit. sëy charte yi mu am dafay ñeent charte dafa am waajib am dëgg la am na ñuy tegtaloo loo xam ne am na nga tegtalu na am na tegtaluwul dañoo am tey loolu it wax ji saxul ndax am na ñoo xam ne dañu wax ne Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan si ta yebal bu tàlli bu ndikkee xooy nit dafa bañ ne Sayyidatuna Xadija nandal ko sàngara ba mu màndi daal di d'accord waaye saxul loolu saxul ndax xooy nit bi ñuy takk dama yàlla baal Sayyidatuna Xadija boo faatu na nekk fekkiwu ko bàyyi ko xam moo ko maye léegi dañu ne ki ñuy takk ku jigéen ki jullit la wala lan la wala kitaabiya la parce que fokk ñu ràññale ko ki ñuy takk lan la moom jullit la wala kitaabiya la. maanaam dafa def ñaar. maanaam nasaraan bi. seede sëyu jullit bi. wala jullit bi seede sëyu nasaraan bi ndax ñoom ñaar benn mën na ci am. dina ko seedeem. waaw seede ñaari seede yi nga xam ne moom la ñu sart ci sëy li ñu ci sart na am xel nay mu kàllaf. maanaam xel mi nga xam-xam ne nay mu kàllaf beneen bi ci def am na ay wax wóote nañ ci muy ndax jullit la wala du jullit ndax xam nga léegi ñi nga xam ne dama dañuy def sëyu jàkka ba noppi
bu ñu dee def mariage état civil soo nga dem mairie waaye xam nga ne seede yi li ko waraloon booba état civil amul ndax xudaa yi am nañu ay histoire yu bari ci kii ne kii sama soxna la koo ko weddi yéen ñaar ngeen ñëw ci réew mi jóge ci meneen réew nga ne sama soxna la moom mu weddi ko léegi loolu moo tax ñu daan wut ay seede moo tax it ñu def état civil ak yeneen yu mel noonu léegi bu fekkente ne dañu ne ci réewum yéefar la moo xam ne mënuñoo am benn jullit yoromal nañu ndax gannaaw yéefar bi mën na laa may soxna mu yoromal nañu mu seede te seede yi ñaar lay doon waaye nañu doon jullit nañu doon mag nañu libre nañu doon jullit nañu doon mag nañu libre na doon mukallaf maanaam mooy mag nañu doon ñu am xel ñoo xam ne li ñuy fekk daañu ko xam ko ëllëg mën koo wax kon yooyu bu fekkente ne ci charte yi la bokk charte dañu ne bu dàqoo li ñuy charte dàqoo dégg nga mën naa am nag te li ñuy charte taxul mu sax waaye nag bu dàqoo rek mu dàqoo léegi nag darur yi boobu moo tax ñu nangu ko ne mën na koo seede comme ni mu ko mënee mayee te bu ko mënee mayee mën na nekk kilifaam bu fekkee ne yéefar waaye bu dee jullit duñ ko nangu bu fekkee ne itam ci réew moo xam ne la jafe na ne mënuñoo am jullit daañu ko nangu wala daroor yéen loolu ci wax mooy wax ji gën a rafet ci waxi ulama yi wax nañ ci bari na. xam naa ñaareelu question bi ñetteel bi dana ko mooy ndax mën nañoo def takku sëy ci église. sëyu jullit. waaw sëy jullit waaw. nañ ko koy te maye église ba ne ji ne nasaraan yi mayee déedéet. muy laaj ñeenteel bi sóobu kër fu mu ne ci alxuraan. sóobu kër ne moom bi ñu wax téere kaw yi di wala fi wax téere kaw téere suuf xaaju suuf xaaju ko mu ngi jeexee ci sóobu kër. waaw kii daf ne jànkatu xasaay. boo bëggee xam ne waaw ñaata la. Fatiha Baqara Ali Imran Nisaa Maa'ida An'aam Araaf Anfaal Tawba Yuunus Huud Yuusuf Rahd Ibrahima Injiil Nahl Israa Kahf mooy fukk ak juróom-ñetteel dañuy bind ci téere yi waaw dañuy wax juróom-ñetteel. waaw kii dafa wax ne jànkatu xasaayid te nee na dafa dégg ñu ne dafa am ay xasaayid yoo xam ne jàng ko day lore te xàmmewu leen. jàng xasida rek du lore dafa am nag lu mel ne Jaalibatul Maraaxib. waaw am na sax yu mu tudd. waaw lu mel ne Taysiirul Asiira. Matlabul Fawzayni. Matlabul Daarayni. yooyu Matlabul Daarayni. waaw Matlabul Daarayni. waaw loolu Daarayni. waaw gis nga amul benn xasida boo xam ne jàng ko nii waaye nag dafa am ay charte ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku diis la ki ko tagg ku diis la te li mu wax it lu diis la day am teggin am na nag xasaayid yoo xam ne dañuy wax ne borom bind na ko sax man gis naa ñu ko bind moom ci du xalimaam waaye ku ne ci moom la ko toxale li mu bindoon bi mu demagul ci géej gi lépp nanguwuñ ko li mu bindoon bi mu jógee ci géej gi ba ama shahidna bi karam lépp loo ci bëgg muy dàq ak ñor bi mën nga ko ci li ko ci dale nag ba bañ fiy jógee li mu fi bindaat lépp bëgg ngërëmal yàlla teewul ñuy wax xasida sàngam ko bëgg nangam xasida sàngam ko bëgg nangam waaye daf ci am xasaayid yoo xam ne am na secret yoo xam ne bu fekkee ne nit ki xam nga xasaayid yi daanaka tur yàlla ndax salaatu ala nabi ci nekk ak istighfar ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari goo xam ne da nga ko baril ngir def ko jaamu yàlla am na ci yeneen xasaayid yu mel ne Jaalibatul Maraaxib ak yooyu benn laaj bu ndigal ñaareel laaj na ay teggin na ngay tegginale loo xam ne dañ caa bëgg a jëriñu ndax moom ci boppam dafa wax ci nax ji ne lépp loo sàkku te boole woo ko teggin yemu laaj daañu la xañ njëriñal loola kon ki nga xam ne ndax kii xasida nii rek nga xam ne day woy moom daanaka amul ay charte bu mënee bañ a yàq rek waaye yàq yi dafay bari ba nga xam ne ku xam arab te xamuloon xasida yi boo ko déggee léeg-léeg nga defee ne sax du arab wala du arab yi rafet wala day yàq yi day bari loolu war nañ koy waxtandi ko di jàng ci fii waaye gannaaw loolu moom ñoom loolu mooy seen mbir ki nga xam ne nag daf koy jaamoo yàlla benn salaatu ala nabi yi ci nekk wala li mu ci wax yonent bi li mu ci wax suñu borom tabaraka wa taala nga di ci jaamu yàlla ndax gannaaw dafa ne lépp loo ci jublu secret yi ci nekk dafa am ay teggin yi mu laaj nga xam ne da nga ciy def dana maraaxim nga bëgg cee def ay téeméer wala ay ñeent fukk wala ay junni laaj na benn nga amee njàpp jublu penku
ànd ak dal teewlu ko ak sa ak yéene yooyu moo laaj yooyu yenn ci yenn te xasaay ndax daanaa dégg ba may xaleel ñu naan salaatu rabbi ma asalaami boobu Ahmadul Yadaali booba def bu yàgg bu njëkk ba ñu naan ku ko bari lool boo dul ànd ak njàpp da nga doo gàtt doo gudd fan ak yu mel noonu waaye loo gis rek ndigal baax na si nga boo ci amee ndigal moo gën te nga ak sàmmonteeg teggi nii. waaw kii nee na dafa mas a dégg ci sa waxtaan nga wax ne Sidna Omar mas nay liir benn bayit bu bokk ci Tawreet yenn saa sam mer ba mer mi feeñ ci kanam di naa kisul borom yoon ci dëgg ne Moussa bu daje woon ak man jamono def lu topp ma waaw nee na nag muy laaj koo xam ne ni ab taalibe la nee na mas naa dégg nga wax ne Serigne Touba nee na li suñu borom bind maanaam li nga xam ne Serigne Touba bind na ko yenn saa sam nee na ko moo ma gënal lu alxuraan du addis muy laaj kon yàlla na ci ab taalibe est-ce que maanaam war naa am ay teggi na war na ko may muy yor loo xam ne bokkul ci alxuraan du addis du xasida waaw lépp lu baax mën na ko lu baax ka kenn tëram ci lenn waaw li nga di ko wax waaw Sidna Omar xam nañ ko yonent bi sax ma daan tere woon dafa fonkoon wajur ba nga xam ne moom la daan giñe yonent bi sax tere woon ko tere bàyyi dafa yoroon benn bokk na ci xam nga ci jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mu waxtaane woon naa ko ci thème bi nga xam ne alxuraan la woon bu ñu seetee waa Màkka ñi ci mën a liir nii ñu néew la woon ay fukk jëm ñaar yonent bi sax moom bokkoon na ci ñu mësul woon a jàng mënuñoo liir du ñu liir Sidna Omar bokkoon na ci ñi daan liir ñi jàngoon xam nga nit daanaka bu jàngee day am lu ñuy wax curiosité intellectuelle lu mu gis ñu bind ko dana ko bëgg dañ ko ba xam na mu demee alxuraan wàcc na Sidna Omar neexul woon xel noonu ci mokkal neexul woon xel ci jàng na suuratul Baqara te lu yàgg mokkal ko waaye arab la dana xam ci zahir li alxuraan di wax mu gis benn këyit la bu bokk ci Tawraat mu di koy wér ñu koy rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne dañ ko yónni gannaaw bu ñooñu seen mission jeexee ba nit ñi jaxase lañ jàngalee woon ba yokk ci lu ci bokkul wëlbati ci yeneen man ba nga xam ne nit ñi mënuñu ci xam ne li nga xam ne dëgg la woon ci yàlla la jóge wala li ci nit ñi yokkaat gannaaw bi ba tax mu ne yonent bi ne bu ngeen di werante ahlul kitaab yi bu leen leen dëggal bu leen leen weddi ndax mën ngeen leen weddi fekk mu bokk ca la yàlla wax la woon lu authentique la mën ngeen leen dëggal fekk muy ca lañ ca yokk ñoom Sidna Omar ci anam googu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teree ne ko yër gi mu doon yër këyit bu bokk ci Tawraat te alxuraan nekk fi gannaaw loolu mu tegal ko ci ne ngir wax ko ne lépp lenn lu dëng nekku ci te bu ngeen ko toppee jub te leneen lu ngeen ci boole lu dul alxuraan njuumte mën na ci am wan ko it ne même Moussa yonent yàlla Moussa alayhi salaam ba mu dee dund nekk yonent suñu borom yónni ko it bu daje woon ak Muhammad day topp Muhammad loolu suñu borom xamal ko wan ko ne kon nag li ma indi moo gën a dëgër lépp moo gën a jub ni Moussa indi rawatina bi nga xam ne yeneen jaxasoo na ci ba jamono buy yàgg xew fi Moussa jóge fi ba Daawuda ak ñoom ñëpp ñëw Souleymane Xaalid ibn Sinaan ñu gisee Isa ñoom ñëpp ñëw ci diggante bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam soog a ñëw xam ne ñoom ñëpp liñ jàng yoon doomu aadama yi walbasi nañ ko ba yàq ko yokk nañ ci wàññi nañ ci jaxase nañ ci leneen xam ngeen ne li ñuy bindee sax matériel boobu nekk dul woon lu am solo lu perfectionné lu leer loo xam ne ay këyit yi booba xamuñu ko liñ daal bind mu doy waar la woon mu kéemaane ñii mënoon a bind duñu bari gannaaw loolu itam Tawraat bi dox na fi jamono yu bare ba yu bari dugg ci yu bari yokk ci yu bari wàññi ko ci yu bari réer ci téere yépp yi jiitu alxuraan yépp amatu ci benn boo xam ne mën nañ ne lépp lu authentique la muy ancien testament nouveau testament yépp ci yépp ak li bind ndax lenn bu dul woon sax li mu yàgg bay ñuy sopp ci bari lu dëgëre alxuraan mënul am ndax alxuraan bi muy ñëw dëgg la ci moyen âge la waaye booba nit ñi avancé nañu ba développé bay xam yu bari ba mën yu bari yoo xam ne mënuñu ko woon bu njëkk mën a bindee matériel bu gën li ñu daan bindee bu njëkk ba pare itam ni nga xamee ne yonent yi dañu fiy jógee lu yàgg ñu soog a bind yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam jóge na fi ba am at yu bari lu ëpp juróom fukki at ñi bind évangile yi soog koy bind
te lu mat fukki évangile amoon na ñu ci imposé nga xam ne ñeent yooyu ay circonstances ko tax a imposé waa nga xam ne kon mën nga gis nga xam ne kii même bu fekkoon ne wax ñi ci yonent Yàlla Isaa la jóge itam wala ci suñu borom ki nga xam ne moo ko bindaat ci langue boppam la ko bind keneen traduire ba mu ñëw fii ndaxte amul du Tawreet du Linjiil boo xam ne texte original bi nañ ko bindee woon ci jamono yi muy wàcc gis nañ bind amati na ci adduna amul alxuraan aaya bii wàcc day fekk lu bari ci jullit ñi ci mbooloo yi ñu ngi teew bu dee ci jamonoy guerre wala ci jamonoy jàmm lépp mbooloo koy fekkee ku nekk bindal ko sa bopp ba noppi yonente bi sallallahu alayhi wasallam secrétaire yi mu daan am ñu bindal ko waaye du ko liir waaye dana ko garder bi nga xamee ni itam ñi ngi koy dajale lépp loo xam ne lii xam nga moo ko wax li ñuy wax précaution yépp jël nañ ko ba nga xam ne dara benn xaraf mënu cee dugg bu ci bokk benn xaraf mënu cee génn bu ci bokkoon amul benn téere bu yàgg ne alxuraan boo xam ne la mu wàcce woon la mel du dul alxuraan moom rek am authenticité boo xam ne kenn mënu cee dara ndax jullit ñi jubóowuñu woon jubóo boo xam ne kenn mën na yokk dara ñi ci def bàyyi ko kon ku ko def da nga may yoon ci sa kaw ñeel nit ñi ñu mën a dal ci sa kaw ba mën nañ la caa rey si ngeen Seydina Ousmane mi nga xam ne dafa bu ñu gisee masaahif yi bari mu bind lu benn vulgate rek benn mushaf rek saxal ko ne yi ci des yëpp nañ ko bii na ko ñëpp sotti yóbbu ko ndax gisoon na jàngi yi wuute ak wax yi nii sax bari na ci ñoo xam ne dañ ko contre Seydina Abdullah ibn Mas'ud bi nga xamee ne commission bi Seydina Ousmane dajale ngir ñu dajale alquran bokku ci ñu boole ci Zayd ibn Sabit Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa ne ñu di ma génne di ci jubal waa ñoo xam ne dina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngal alquran ñu ngi ci ndiggal yéeféer di tuuba bi xam nga kooku boobu affaire bi naqari na boo jàngee fiqh da nga gis ñu naan jàng yi nga xam ne chaise la mooy comme Seydina Ousmane xalifa la woon ñëpp war nañ koo topp lu mu def la ñu war a topp kenn waru koo mooy kaamil bi nga xam ne moom la imposé woon bindin ba boo jàngee fiqh da nga gis ñu naan kuy jànginu Abdullah ibn Mas'ud nee na Yonent bi ko jàngal sallallahu alayhi wasallam alquran bi kuy jànginam koo jiite koo ko dana baamuwaat te wuute yi bu ci maanaa yi ci mel ne fa iza qudiyati salaat fantashiru fil ardi la muy jàng ci kaamil Seydina Ousmane Seydina Abdullah ibn Mas'ud fa iza qudiyati salaat famdu fil ardi taxul fa la lay jàng am na ñoo xam ne lam yalid walam yulad dañu naan lam yulad walam yalid waaye ñooñu ñëpp dañu leen di dàqale même kaamilu Cheikh yi boo demee fi mu nekk Caire ci masjid Amr ibn al-As boo neexlee daañu doon kaamil bu Sidna Ali bind ci loxoom moom bind ci loxoom nga gis kaamil bi nga xam ne Sidna Ousmane bi ñu koy rey deret ji fi mu tuuru ci paas bi yaa ngi da nga koy gis da ngay gis deret ji da koy wan ni doo ko laal dafa weer a koy kii waaye da nga koy gis nii nga mu leer la nañ nga ubbi ko wan la Quran ni mu dëggoo junni ak ñeenti téeméer lu topp amul benn téere boo xam ne bu intact muy Iliade ak Odyssée ak yeneen jiitoog téere yi nga xam ne dafa jóge woon asamaan ñi di ko wax ak amul dara lu mën a ndëkk alquran benn téere la ci kaw suuf ba léegi du science du médecine du astronomie du lenn lu mën a wokk ci alquran dara boo ko doon jàng junni ak di ko teewlu bis bu nekk nga génne ci loo xam ne gisuloo ko tuwoon jéem boo ko dee jàng nit ki nga xam ne xolam set na du noppalu day bëgg jàng alxuraan bu nekkul yoon kaamil mu ngi tari bu mokkalee te day settantal te ni muy settantalee bis bu nekk dana ci gis lu mu xamul woon démb xamu ko woon bërki démb te bu ci suba saa bu jàngee dana ci gisaat lu mu xamul woon démb tey loo xam ne am tey muy kéemaan goo xam ne kenn xamul lu dul yàlla rek mënu ko kon sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moom la ji wax tubaab bi ne ñii ne Muhammad moo wax alxuraan dañoo teg Muhammad loo xam ne dañoo ne Muhammad lu mu dee fanaa yàlla la ndax moo wax ju mel noonu ak yim ci wax te ñëwagul ak yim ci wax te muy loo xam ne nit ñi duñ ko daataan xam ak yim ci wax yoo xam ne ni mu jubale nit ak yi nga xam ne ay dëgg yi ni moo xam ne doomu aadama mbindeef mënu ko te itam même bu jàngoon xam lépp sax lii ñëwi ëllëg mënu koo xam ak fi science bi jaar yi mu jiitu science bi xamale ko ba nga xam ne nit ñi dañu naan rek booba mënuñu koo xam ñu ne Muhammad comme jàngul dëgg la fekk mu weddi loo xam ne science wax na ko mu weddi ko te fekk la mu waxee dëgg alquran dara gën a koy yéem moo gën a yéeme ci li am ci li nit ñi mën a gis ci suuf si alquran yi ci gën a wóor moo ci gën a dëgër waaye moo ci gën a raglu ci ko ci xam ku ci xam dara di ko jàng alquran yi ci gën a raglu dafa yéeme raglu dafa doy waar ci loolu mu ne kon nga xam ne ni taalibe la nga déggoon mu déggoon nga wax ne suñu Tuubaa yenn Tuubaa nee na li nga bind
moo ma gën a loolu alxuraan du hadiis muy laaj kon maanaam ndax jëfandikoo loolu yàlla. jëfandikoo la maanaam alxuraan maanaam leneen lu dul taw bi moo xam ne beneen xam-xam boo xam ne. waaw nga ne waaw mu ne li nga bind moom a gën a lu dul alxuraan du hadis lim ne lu dul alxuraan kon moo gën hadis waaye teewul da nga jàng hadis kon da nga alxuraan ak hadis ngay jàng xasida te ñaar yooyu gën ko ngay def leneen loo xam ne itam looloo ko gën mën nga koo def bis bu ne nga di ko def ndax léegi bu fekkente ne yow am na masala yoo xam ne mun na ko si sa saa yi di sa aajowoo nga ko ndax da ngay jaamu yàlla te li ngay jaamu war nga koo xam nga seet ko si beneen téere jàng leen ndax njàng mi yaa ngi may dégg waaw mu def leneen loo si dugg lu mel nan maanaam muy gëstu yeneen téere yoo xam ne du alxuraan du hadiis du xasida loolu dafa ko wax sax looloo ko war sëñ ci wàllu wax fa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatullahi min muslim li mu junj taw ko xam-xam tubaab yi gars yi jàng yooyu moo ko leer loolu dong la waaye dafa war a wax mu leer xam-xam tubaab yi moomuñu ko doomu aadama yee ko moom dañuy gëstu doomu di gis li yàlla def ñu gis régal yi yàlla doxalee adduna bi ñu di ko jëfandikoo ko utiliser di ci jëriñ nit ñi ci lañu defar avion yi ñuy tukkee ci lañu defar oto yi ñuy doxee ci suñuy soxla ci lañu lijjanti faj gi ñuy faj nit ñi ci la ñuy xotti biiru nit ki ba dindi jàngoro ji ñëwaat ko delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al hikmatu dallatul mu'mini yaltaqitu haythu wajadaha da ngeen a bàyyi kon baal moo waxal man dama waaw kii dafa ne ak dégg Occident jàng nag langue yi nga xam ne mooy langue orientale langue yi nga xam ne waa penku bi lu ci waa Asia mooy Asia waaw kii nee na mi ngi nuyu sëñ Sam di ko ñaanal gannaaw loolu nee na muy laaj fas yi nga xam ne nii yonent yi daan nañ leen wax ak giléem yi ndax buñ demee yomal xiyaam dañuy am seen àjjanay bopp wala dañuy mel na mbindeef yi wala loolu nu mu dem si loolu la ko bëgg. su ñu wax ne mala yi ñett ci dem àjjana jën si yëpp bu keroog bis penc baa ñu ñu doon tooñante kenn ku ci nekk da nga fayu la sa moroom tooñoon ñu génne def leen ngelaw ñu naaw amuñu àjjana amuñu safara xaju asxaabu ahlil kahfi gàttu yonte yàlla Ibrahima bi mu bëgg a rendi Ismaïl te ñu indil ko xar mi mu rendi ko ci Ismaïla ñenn ñi ne dul bax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii ne bax la yonent yàlla Suleymaan de toute façon ak lu mën a am na yeneen riwaay yoo xam ne wax nañ ne maanaam yuy naaw yu sew saan yi màtte daañu dem safara duñ ca loru waaye dañuy pour lëjal waa safara lañu diggante yooyu ak mellantaan yu jiit yi ak jaan yeeg yooyu daañu nekk safara ba loolu itam amati ñaari wax am ñenn ñoo xam dañu ne yoo yu ñu bind foofa lay doon suñu borom dafa leen di bind ca safara ak jaan yooyu waaye bii nekkoon ci àdduna am ñeneen ñu ne yi nekkoon ci àdduna di seen ndox jaan yi di leen matt jiit yi di leen fet ñuy xuus ci ban bu tooy buy bax boo xam ne day ak seen ndigg léeg-léeg ak seen baat léeg-léeg ak si won na leen léeg-léeg ba mu jeex ñuy buddiku di buddiku ba suñu borom buddiwaat leen ba ñu génn waa safara nag ba tey ci yërmande suñu borom ci barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daañu toll jamono yoo xam ne suñu borom dafa leen di nelawal ñuy nelaw di yandoor di nelaw di ñëpp ci biir ba waxtu ku ci nekk waxtu wa nga xam ne moom nga war a nelaw ci kem sa bàkkaar jot nga yeewu nekkati ci mbugal mi nekkati ci musiba. waaw kii dafay laaj jigéen la mu ne ndax jigéen ju gis baax mën naa sikkar tur yàlla wala mu jëfandikoo kurus. ma salaatu ala nabi de mën na ko mën na it muslu ñaari aayaat ñetti aayaat aaya yu néew daal ci muy muslu muy léemu wala loolu wala salaatu ala nabi mu jeex yooyu la mën. kii moom mbirum tasawuf lay laaj. muy laaj ak tamkiin ak alxawf ak raja ñaan ci ak leeral. léegi mën nañu ko waxtaan bari na waaye dafay gudd dana yàgg de tamkiin rek xëy na ñu wax ko tamkiin ak talwiya ndax loo tàmbalee lu ñu ko wax. ak tamkiin ak alxawf fu mu ko tàmbalee. alxawf wa raja moom alxawf mooy ragal booy ragal suñu borom ndax xamuloo looy mujjee
te leer na la ne am nga bàkkaar boo demee bu bari sax ak noo mën a mel am nga bàkkaar ak noo mën a mel am nga bàkkaar te bàkkaar suñu borom dafa sell foor ba nga xam ne taxaw ci kanamam ak bàkkaar raglu na yaa ngi ragal nit ki booy sukuraat sa bëgg-bëgg yi nga amoon di ko fi wacc say njaboot say xarit sa alal ji yooyu ni mu jeexital woon ci sa xol ni ñu waxee ne nit ki dana siisu ndax nit ku mu bëggoon bu moom mu faatu di ko fi bàyyi ñu koy suuli naka noonu la xolu nit ki di siisoo ci tâche yi nga xam ne bëgg-bëgg yi àdduna yi mu amoon moo ko waral noonu la siisoo mooy metti sukuraat nit ki dana xalaat malaayka bi nga xam ne mooy jël si woo gi introduction masalik boobu misaal naa ko suñu bari tëraa yu bàmmeel la laaj toog yooyu yëpp bu ko seetlu da nga tiit taxawaayu yomal xiyam jéggi siraat ko alxaw ci loolu la ko nit kiy jëlee am dëgg da ngay méditer maanaam da ngay xalaat nit dafay war di xalaat ëllëgam di xalaat li mu weesu di xalaat li ci kanamam mooy tax mu ragal yàlla mooy mën a taxit mu sant yàlla ndax bu seetee nu mu mën a mel gis nañu mu tane te su neexoon suñu borom mu def ko ne ñooña wala ñooña tane ko mu sant suñu borom ndax suñu borom lépp lu mu la xéewalee wax fa la nan ko wax boo ko ca sant lu mbugal nga ne mujj ak xéewal bu mu mën a doon kon ngir nga mën a sant yàlla